والوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا salaamaaleykum. sëñ bi mbaa jàmm. jàmm la kay. seen espace bi laa bëggoon ngeen jaay ma ko. xam naa xamoo ma sax man maa tabax air plus bi ci ginnaaw dama ko tabaxoon pour di fi noppalu ak sama njaboot moo taxoon ma bëggoon ngeen jaay ma seen daara ji ma yokk ci sama kër gi daal pour mu gën a am espace. waaw sëñ bi loolu moom mbaa dina mën a nekk man waxuma dara waaye koñ bi yaakaar gi ñu yaakaar daara gi seen njaboot yëpp fii la ñuy jàngee barkeb alquran bi ci koñ bi aussi est-ce que loolu dina yomb. li taxoon ma bëgg a jënd daara ji mooy dama fi ñëw toujours di noppalu parce que gis naa ne côté bi calme na quoi bon mais coowu seen jàng bi coowu daara ji jàng bi daf may déranger daal ma bëggoon nga bañ a tardel sa bopp ci lu bari. waaw alquran ji moo lay déranger sëriñ bi yow am na place boo xam ne ñu ngi ci sa wet foofu place musique kaay la xale yi guddeeg bëccëg dañuy musique lu tax laajuloo foofu est-ce que laaj nga foofu ba pare pour jënd ko wala musique bi déranger wut la alquran ji moo lay déranger. bon sëñ bi damay bañ nga perte lii perte lee ndax xam naa ne bu dee xaalis bari la naa ko trop bu dee doole am naa ko bu dee ay connaissance ci kaw ba ci suuf lu ma bëgg ci Sénégal dama koy lijjanti sama benn coup de téléphone tëj na seen daara ji ba dugal la ci ay problème yow parce que dama bari connaissance nag bari doole ak xaalis. Oustaz ndax mën nga maa may ma tontu. bismillah. sëñ bi nee nga am nga doole am nga xaalis am nga connaissance sa benn coup de téléphone mën naa tëj suñu daara ji waaye yaa ngi nax sa bopp ñun lii mooy suñu doole téere yàlla bii ñuy jàng fii guddi ak bëccëg mooy suñu doole te saa yu ñu bëgg jokkoo ak suñu borom dañuy jokkoo ak moom jaarale ko ci waxam ji sa benn coup de téléphone boobu ngay wax benn xale bu ndaw bu gën a tuuti ci daara ji benn allahuma am mën na laa ferme yow tëj sa wërsëg. mais jeune homme est-ce que xam nga ki ngay waxal mooy kan d'abord. mais sëñ bi xam ki nga doon moo tax ma tontu la li ma la tontu ndaxte yow yaay ki nga xam ne ñaari raxasut moo la seq raxasut bu njëkk bi keroog ba nga juddoo ñi la taawu woon ci seeni loxo ba ñu noppee ci yow dañoo dem raxasut bis boo faatoo itam ña lay sang di la sang bu ñu noppee ci yow dañuy dem raxasu ji kon ñaari raxasut moo la seq rëy rëy lu jaru fee jaay. mais yéen dama ñëw fii di wax pour masla ngeen may fonto alors grawul bàyyil ma def li may def ngeen def li ngeen di def. allo Muhammad jug leen ngeen jokkoo ak seen boroom ndax kii dañoo tooñ di ñu jaay doole te yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ñaanu ku ñu tooñ yàlla du ko delloo jokkoo la nag seen boroom ba mu xam ne connaissance am yi muy wax taxawul ñun ñoo ko ëpp connaissance fa yàlla. asalaamaaleykum
sëñ bi maa ngi ziar bu baax. ñu lay delloo ziar. waaw man de damaa ñëwoon fii ci pharmacie bi. doon jënd ay ordonnance mais yàlla dogal sama xaalis matul daal. ma bëggoon rek nga dimbale ma ci 2000 francs rek yu ma mottale te yàlla rek tax. yow dafa mel ni dama la xam ni sëriñ bi. man yow. waaw mën naa nekk de parce que man wax dëgg yàlla nag su ma la ko nëbbul moom. waaw borom tur laa woon moom wax dëgg yàlla borom. bon sëñ bi damay bañ nga perte lii perte lee nga xam naa ne bu dee xaalis bari la naa ko trop bu dee doole am naa ko bu dee ay connaissance ci kaw ba ci suuf lu ma bëgg ci Sénégal dama koy lijjanti. waaw man mii la woon de man maa fa ñëwoon wax dëgg yàlla man mii la woon. foofu laa la xàmmee. dëgg la foofu laa la xàmmee. waaw 2002 moo fi desoon léegi. dégg naa li nga wax. li ma lay dénk mooy. borom bi dafa wax ne. wala mu jox la doole. joxut la ko ngir nga koy xeexee njabootam. tey waa suuf njabootu yàlla lañ. doomu aadama yi ay njabootam lañu. alxalq iyaalullah. ku leen mën a dimbale leen. ku leen mënul dimbale bul jël doole ju la yàlla jox di leen ko xeexee. rawatina daara yi. ndax yow ba nga fay ñëw. loo waxoon nañ lay jaay daara ji. parce que njàng mi daf lay déranger. nga jël yokkute rek lay gis ba ilaa ajali musamman est-ce que du sa xikma boobu moo tax yàlla bëgg ubbil doomu aadama yi buntu yiw tax mu melal daara yi ni ñu mel ngir doomu aadama yi di mën a profitoo ci buntu boobu ñoom it ngir jëm ca kanam waaye xam ngeen ne daara toroxul de te du mës a torox wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. na ngay jàng ñetti lixlaas tëf di ko sa tënkal loxo ndeyjoor raay ko ci sa dund jàngaat ko ñetti yoon tëf li ko ci sa tënkal loxo ndeyjoor raay ko ci sa xakkanam jàngaat ko ñetti yoon tëf li ko ci sa tënkal loxo ndeyjoor raay ko ci sa ndogo jàngaat ko ñetti yoon tëf li ko ci sa tënkal loxo ndeyjoor boole ko sa ñaari wóom nii ngay def nii boole leen
jàngaat ko ñetti yoon tëfli ci sa tënkal ndeyjoor raay ko ci say ndëggu sa ndëgguy tànk te nga raay ci ñuul bi ci kaw boo ko wàññee juróomi béréb la nee na sëñ Tuubaa ne leen ku ko nee na leen ku ko ci def waxtu wu ne wàccee nga juróomi kaamil yi yàlla nangu ndax ñetti lixlaas yu ne ab kaamil la te nee na ñetti lixlaas yi nga raay sa dund ba ngay dajeeg sa moom di faatu sa ngëm yàlla dara du ci wàññi day mat sëkk booy dajeeg yàlla ngëm gu mat ngay dajeeg moom sa ngëm du réy nee na ñetti lixlaas yi ngay raay sa kanam ba ngay faatu doo gumba ci àdduna da ngay gis ba nga ciy jógee nee na ñett yi nga raay ci sa ngom doorus àdduna doorus àllaaxira yàlla doon te genn gàcce ci àdduna ak àllaaxira ñetti lixlaas yi nga boole sa ñaari woom da nga dund ci àdduna ba jóge fi doo paralysé ñetti lixlaas yi nga raay ci say tànk da ba nga fiy jóge nekk ci àdduna soxla soo dox yàlla fajal la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.